salam alaykum mbokki Sénégal, salam alaykum mbokki diaspora. Ñu ngi ni tay ki nga xamné moy Cheikh Adja Mariam Fall, la grande diva borom 18e borom Paris la France, borom xol bu reebi ki jappalé son instant paysan Macky Sall, jambaru Adja Mariam Faye Sall, ko xamanteni jigen bu social jappalé ni do doli jakk ak jumaay inondation hôpitaux yi malade yi, ki nga xamné day social bu amé dej mu jaré la, bu amé xew mu taxawu la. Adja Mariam Fall mo wota tay kërëm fi wota ñëpp les amis de Mariam Faye Sall awa Mareme bu Paris ñëw dajé kërëm tay wota ndajé bu lan bolé xoli tapé xoli yëktendo di dorando di tégando jappelé son instant paysan Macky Sall le gardien de la constitution mbokki salam alaykum soyale bienvenue fi ci Cheikh Adja Mariam Fall jërë ngeen jëf ngeen balama nak wax ji dina xawa gatt soufi touti ndax baat bi mo xawa sonu touti ndax ci campagne yu nekk waye li jitu rek damay nuyu mboro ji fi nek ñep di ci jital nak Adja Mariam Fall bi nga xamne ci kërëm lañu nek té mbolo bi tayji buñ fi dajé yalla ak moma tax waye lepp nak ci ciofélam ak mbëggelam ci Macky Sall ak soxnam ak Macky Sall ak gouvernement mo tax Mariam Fall jappalé gi mu koy jappalé ciofél gi mu am ci mom mu woté ni tayji kërëm pour ñu dajé fi pour waxtani ci lu bari waye li jitu rek damay délal les endophiles parce que les endophiles ah yakarna ñom ñep ko xam aduna bi yep xam nañ ko momi ki def émission alors bombay 2s so waxe sada ñay mom moy secrétaire général du dossier pandan lepp luy dem ci midum administratif ci milieu endu ci loxo sada ñay bobu la nek calé ci ginaaw muy suñu jigen de rose ñay mom moy responsable des femmes des endophiles finde bi moy Isaga Diop bi nga mo nek maire Pikine S bi mu bëggé folwat leppam ci loxam la ko tek campagne am yépp ci élection maire yi Rose Ndiaye mi moko yor ba yalla dogal jëm ci dogal mu jotat maire bi nim ko téyé won kon tay ji ñoy bu ñëw fi tay ji and ak Mareme Fall nek ci gannaawam ndaw lu war ndax nak bu lolu passé daf ñu ko lebal daf ñoo def lo xamné ñun daf ñoo defat Macky parce que ñun nak kenn ku ñu xam ku ne xamné ñun musuñu and ak Macky musuñu waye tay ji buñu toggé ba endofili and ak Macky yalla ak Mareme Fall tax ndax nak Olof Ndiaye dafa am lu muy wax bu lek leké alam nako gëremé cioy waye lepp nak ci mbiru ci tanku ndem ci yalla muy takko ñay moma bolé ak mom mu jël ñu rabbu ñu ci Macky Sall raxas suñu xol ci Macky Sall bañu and ak mom lepp li ci nekkon mu dindiko ba tax ñu gëm Macky Sall bëgg Macky Sall yalla ak mom waye ñun nak suñu objectif xam ak moy lan Mareme Fall dal ñu ngi ci gënaawum buñu waxé def len gauche ñu def gauche buñu waxé def len droite ñu def droite ñu ngi and ak mom tous les endophiles mo tax tay ji comme dañu ñëw pour waxtan bu dem rek man nak Rose Ndiaye mi responsable des femmes Mamadou Kane bi nga xamné mom moy porte parole milieu endophile parce que mom moy 2S té kenn ku nek xam nga 2S aduna bi amul fo tok do japp 2S té émission Allo Bombay ba ent dañ koy déglu kon koku bu ñëwé ñëwal na endophile yépp Sada Ndiaye c'est le secrétaire général donc ñi ñoo téwalon fi tay endu yi kon vraiment ñom la bëggone présenter di len gërëm bu baax di len sante vraiment di contane ci téway bi assalamu alaykum bandiraabe sehilaabe musibe teddube mi adoro pular mi watay wolof wala mi rendi na didde fo mi haala pular mi haala wolof fu fene gassa sabi ñalaw mo ko jol fube e haal pular en e seri rabi fo ndendi sabi ngodo rendo ko maayo woni do woni mayram ali jaar fal ko dal ko nadi bilal abbas responsable politique gondoto e leydi ni wiye France divan Paris tawe kadi ko Paris 18e moƴƴinde ɗon jooɗani ɗo président de la République e joom suudu mum Mayram Faye Sall mbolo mi ma ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam ñu ngi sant yàlla nag bu baax sant yàlla bu baax sant yonante bi sant ki ñu taxa daje fi tey kuy kooku mooy Mayram Ali Diar Fall ko dasal ku nad Bilali Abbas mooy ku ñëpp xam ku taxaw séra ceinture am taxaw ci tankam ndax dimbali président de la République Alhaji Macky Sall mu doon un responsable politique fale ci France divan bi ñuy naan Paris tamit Paris 18e la mu toog foofu mu nekk nit ku def social muy dimbali nit ñi muy nangoo liggéey dimbali nit ñi ci lu muy def kooku bu wootee ñëpp dañu savoir ñëw ñu ngi fàttali barke démb rek yàggul suñu diggante ak moom lañu defoon marraine suñu mbokk
wa sadel etidiaw yi nek fofu ñu def ko marraine ñepp te amna ñu bari tewé nañu fofu ki la won xam nga nak nit wote yombana trop wote ñu wuy si la mo jafé xam nga nit ni légui kenn du len forcer deñ len di neex nga nango liggey nga wote ni ñew may ramal jaar yow bo wote ñu ñew kep ko xecc mu ñew taxaw ndaxte sa liggey la sa jëf la sa bëggante ak nit ñi la sa lepp sa social mo tax nga taxaw dimbali nit ñi kon bo waxé nit ñi ñëw ñu ngi né nit ñëpp bismillah bëgguma guddal wax ji ndaxte nit ñëpp dañu am soxla waye nak Mayram Ali Diarra même bo woté won ci estade bi day fess ndaxte yow wa xam nga man du mom bu dé yow rek dañ lay né diw olof ndjay néna man du yow budé yow rek dañ la koy wax Mayram Ali Diarra Fall contane nañ ci bis bi contane nañ ci tew contane nañ ci mbokk bi yépp ñi taxaw tamit di film contane nañ ci ñom dañ ñaan yalla suñu borom fuñu jëm yalla nañ ki yalla may ndam amul Mayram Ali Diarra bëggul dara makki rek la bëgg jaral nako mu def khalisam mu def tam xam nga mën nga def khalisam mu ñëwaat waye ta ko jox sa tan rek jox nga ko lepp parce que nit bo perte 1 minute ci sa temps doto ko amati def mom dafa jël temps yépp jox ko président de la république ak soxnam Mayram Ali Diarra Fall ñu ngi lay ñaanal yalla yalla mi di maye yalla na yalla guddal say fan boole ci wër ak wërlé man nak ala kulli halin dama ci ñew téwé ndaxte sama xarit la ñoo bokk benn tek waye lolu dekk bi taxuma ñew fi tay lu mu waxe moma taxa ñew fi tay ñi ñepp olofa ngi fi tuglora ngi fi sere na ngi fi jola ngi fi même ñagu yi ngi fi ndaxte da nga don nas kurus nga nas lepp boole len te ci sa loxo diko wirde ngi lay ñaanal yalla do su mur bandirabe seylabi on jaarama yalla yewon mo di len jaajeufal aussi ci mobilisation bi ngeen def ba tay ñu dajje fi ah di nuyu nak la grande coordinatrice nima koy waxe sa suné la brave dame la lionne la sociale di adjaratu Mareme Fall vraiment ñu ngi contane ci yow té défé nga ko ni nga daan défé sa yo ñëwé boole ñëpp les amis de Mareme Faye Sall ñëpp bok nday bok bay andando de Mareme Rema Paris bok nday bok bay andando joxante loxo tay ñu bari ñu ngi fi tay Mareme Fall mi tay gannaaw yalla mo leen boole tay am naño xamne dañu bari ñu ngi démalanté ngir yalla ak Mareme Fall donc nak ñu koy gëreum diko sante di len wax aussi législatives yeengi ñew ken soxlawul président mo soxla bu len sétné député bi mu investir mom ngeen di votel dedet président mo soxla parce que président dafa wara am majorité à l'Assemblée nationale pour mu mëna yeggali liggéey bi mu commencé donc bu len ci sét kenn sét len né rek président mo soxla président ngeen di votel na melni présidentiel waaw ndax ñu am majorité di len gërëm nak yeen ñep wax ji fokk mu gatt warul guddu tang na fi donc ñu ngi len di gërëm yeen ñep di len jaajeufal bu baaxa baax di contane machallah ci yeen di len nal rek jere ngeen jeuf wasa deb mo ngi ji lon jom daaru wuro kolima alday nam dal mi salmini dendangal bandira bi tay heb do be fof deb non e gorko sukay mawdu fo salminama en calmini non den mayram faal gardido gallo ne wonno kala ko njida dilli won ko dillin dum den mayram faal ngindir momi ko mayu geej ngo ala keero geej ne jogi do fuddi ko en ganda do haadi sayi hande yimbe be fo dendido ko sababu ne fitanu makko den Mayram Fall jogi ko koyde yeso kon ala koyde tiagal gila ndewo yidi lamdo leydi ndi hono president Macky Sall ha joni ko koyde yeso jogi hen kono ala hen koyde tiagal gila nden no way boyde ni fof hunde fo tampi hen den Mayram Fall ko bado social tawa heydube nyammina dumen tawa nyawbe safro dumen tawa holbe holtina dumen kala ko dañi aduna hewde famdu itti hen gadal punde sababu de yidde tan wadde ko walla lamdo leydi ni wonde president de la république wino do zero déchet
ndeen onon fo on ji nde wi non de ko enen gadi wadde dum do les amis de madame Faye Sall de pas droit bidde kanko kala ko noddi omon hen nde wi a coronavirus nati do e Senegal onon fo wonbe do be kon cede ko maskeji ha hiwi o nyoti e kalis makko onon fo madden distribuer tiaroy en wonde keur ma sa dum fo ko yidde wallide kanko jeewani ko danya o jeewat ko ko wallahi yimbe o jeewat kadi ko ko wallahi president lamdo leydi di ko nawo dum yes minen de emin tiagal makko hande emin tiagal makko jango kono non emin jinno non hono lamdo leydi ni president Macky Sall anda hol gondo mayram ali jaar faal sabu yonti o andamo gilo bami wadde wona hande kanko sama wada ko jallo gumdo yeccita ko kono kanko um foti andude o wondo jodi ne hedani mo don do fonno hedde wonde bismi ha bayno leydi kono kanko ne um hande bismi nde wonno o wadi ken taxam bismi de dun no mi salmini yon kadi mi juri mo en ji enen fo en kajjane saabe merci beaucoup kono non haade ko hajja mayram faal noddi alay sagu bawdo hala mo wawa hala en calmini en juurima kala gondo do en ko nen jejjitani bingel nena men gel hono sala cham minen so min darima do hande ko allah ne la dum e sala cham bo yettani sababu yettata allah dum non to woni to en yo allah aynu wa renam haa arta do e do jama taw men e do jam nda wonno ko mayram faal e sala tan jidi yum may babu dum non alhamdulillah kar masar nabe mbawa yobde mayram faal kono amin nyaago allah e neladum jogido bawdo yo allah yobe amin yomma jobdi mojjiri kadi so yobi matan minen fo min tinan min gandat ne tawno kala gardo do hande ko allah e neladum e sabab kala ko danja e mojjere ada handi hen Mareme Faye Sall yo yeccitoma kala ko danja e mojjere ada handi hen donno kala ko danja ko yimbe be dañanda kala ko danja ko population dañanda nda wonno an ka international awana national tande ka international international fof rendi do hande tugande ma kala ko wiete e lede gonde de way der Dakar ngon fo neddo mum nendo dum non alhamdulillah rabbil alamin allah en jetti allah eden nyaago allah ko choyni da ko e persida yo allah yettindume dow jam persida kadi ko soyni ko yema yo allah yettindume dow jam minen de min jidi tan ko wonma hunde ada hande député kon ada hande ministre ngati amin gande ada jogi on kapabal ta ada wayidum gasnude dum non yo allah wallu yo allah yettine dow jam jafa non non kadi en beltinima bandiraabe arabe do be fof sababu no oppude haajuji mabbe arde rendere nyalawmo haajo webay tan ay hoore woni ko yabay yidde makko yidde modi leydi ndi Macky Sall e jom suudu mudum o dañi panelaji ha heew e yindi Mareme Faye Sall kadi o woni en kadi wadi development kol kon development liggo no hoore ma daña o dañi hen o wadi hen dunga o dañi hen o wadi hen do e bangeji goddi on jogiji sellilaji kewdi liggo en gattare der koy men gila nyamdire kalis e chomte fo ne mala dum gona min do kalam ko sora go wona go wona gandi dum no wodi donc nangowe e jungo ma e balabe ma ene nawma on so dañu koyde so wami ma towat kono min jidi ko Mareme Faal o do yo Macky Sall yimo won wonbe do battano politique no tatte exemple e ende finen ko artisan on nalan kobe ewa na association ties kawla no wodi no wodi On est fédéré, on est association à cause de Mareme Faal. Allah jarama jara, merci beaucoup. Voilà. Merci qui halakadon leri. Nawaye enden be ko non kada waye heddi be. Wombe do be ko sokna be mo fodu ko sodu mun adon warade mo. Te gor foko teddugal won hakko makko e mudum. Ko teddugal. Parce que neddo dimo ala kana dum sona teddugal. Kala ko wala teddugal min jida. Ka dum do ko juuti ko dubi kedu gondo en amin nyaagi Allah non ko faya do ko paden ke législatives won bayra debbo kaldum nani sa yidi daño ndanya njida ko yo lip min jidi kala mona walla yo wallu Macky Sall haldido législatives haa gaño dum ko mo gaño do waade Mareme Faal hunde min gandina encore modi leydi ndi hande o berdami da haade men weltade min non o noddimo o dum reçoir wodi ko resndimo o haydara o yilay ko wode cabal wudar makko o yilay ko mari do ko galle o mamay o yilay ko nyami kono ballo miskine be yo walle ko no ligorto ni musi kala ko wadi wana ala ko gouvernement totum kay pos makko itar o mo totta kono wadde gouvernement o yo wallumo
won won be gouvernement ni kewi ni takki president en ligure me en kala ngala ko jogi ko ngala ko jogi mi ngani ngala ko jogi ko ko warindi ko mbadum rendindi kon donc president fori fode mo ara o wasa funtede won labi keri do re war ar president president kon no waji be ngone barde ne barde ne oya yem ngopo mo yeto so yetti mo ngani yar mbaruti so wodi dido video ji yetti mo mako yo namdo mariam fal kaldo way wondo o deedo mo ngani jungu mudum nden so yenti mo wuri mo waalo anda mbaruti nari jungu mako donc so mariam fal wi e min bi e so wi ala min bi ala pour le moment non amin kedi e dawal dabal amin kedi min ngoni ko do senegal min fokk min politique ji amin gandi ka re leedi amin gandi kadi maire uminaani min bolle pour uminta min kon amin kedi wodo ko min nen so la ko min nen kanko mawn ko ne ey wana menace non ko min nyaagibe mo parce que ko teddugal gal yonti an kadi yo adde wade don mun na bandiraabe Allah jaarama on jaarama en mbi Allah rekken wattu ni mo wuri yen boya hawride do taw en dañi dem ha heewi enen wombe do be besmuuji Allah wadi hem barke kadi tinndiren kadi nangdirdo koy meden wonno ko andam wondo andam non so rendino yurmini wonno ko andam tan yeteedo yene Allah jaarama on jaaram bandiraabe xol bi def ko xolu jama nga nek social lolou yombul yalla mo koy def nit lolou sante yalla rek la li la yalla defal nak sante ko suñu borom defaloko sa bop parce que nit ki meun na am xaliss budul jeex am alal budul jeex fekk du faale kenn aduna tay bi nak bo faaleul nak kenn dula faale han da ngay yegg nit rek mu yegg la yow nak da nga yegg ñepp tabarakallah ma sha Allah arati ni yimbe fof gurubaji ma didi fof ko fijirde jallet tan min sam yidi jallet tan min ahrat yow mi jall hamitam sutu ko magnan ma sha Allah tabarakallah an ara nyaagane Allah tan juudde balde batte moddi parce que li ngay def social la Mareme Faye sall mom lolay weur social la ku bax la momit xamna di ngeen jakarlo bu ngeen jakarlo yow do rus di ngi ko am inshallah xamna lol dang koy am sa xol bu rafet bi yalla mom mo la koy fay ba wis lako du neega recevoir nañ la tay benen yon dañ lay wo defal la nga bëgg te say non buñ ko gisé duñu am lu len neex tay lol ngay am inshallah bim bim Mareme Faye sall bim Mareme Rema kontan na ci Seydi Fall gëna dëkk xam nañ ko parce que dañ fay nek di fa liggéeyal Macky Sall di and ak Daoud Ndiaye di ko liggéeyal ba fal ko maire nek fa di and ak ñeneen di liggéey ba fal ko barki dem boy ndiaye la fa saxra mujjé joggé financer fa xaas fu bari waye ma maré mi lañ ma waxon ci mom dama ko gis motax ma joggé yëmbal ñoo bu fi fu seené and ak mom groupement bu bari nak mo top ci sunu ginnaw waye ñu ñëpp dañoo bot ci ginnaw maré mi lepp lo nga xamné Macky Sall defal nako jaxra tiam nako defal ki gorsangi ni ki ligéyal nako defal nako ko timi ci ginnawam te laaju ko ci dara kon ñoo ngi lay ñaanal yalla fo jëm ya ko xam yalla na lako yalla yonent bi defal ci katina borom bi yalla na nu and ak yow ba nu fal president 3e mandat ñu fal le ministre ñi and ak yow ba ministère ci katina borom bi yalla mën nako yalla nako yalla def man de and na groupement bu bari waye wallahi azimi ba na japp na la bis niki tay ñew na nu bot ci yow ak kep ko ma am inshallah rabbuka ma kontan na jere mo wayene neena ma amna tay ndaje fi manako inshallah suni ak yalla dina fi exi ki fi joge legi mako dugal ci panel bi parce que modna 10 personnes ñoo amne man ma len dugale ci panel bi panel bu melni musumo ko gis ci panel yi senegal yi nek fi yeb vraiment mun mo wax ci mbolo bamu op vraiment sama ami vraiment yalla yalla na yag suñ kanam mère bu ba bu melni bi mo juddo be legi musumo ko gis yag na ci tial bi nak ci daanu sama don lay vraiment mais mère bu melni musuma ko gis vraiment yalla ya yalla na yag suñu kanam bu baba vraiment may len wax ci mom amna ñu xam waaw madi ki ay amati madi khulle madi khulle moko duggal ci panel bi madi khulle da don jaay njaayam dem ci seen wetu koor ag deg mu naan Macky Macky ñëwal xamama Macky guddina mu ne ko ban Macky ngay wax mu ne ko président Macky Sall mom la tuddé sama doom mu ne ko xam nga ko mu ne dédé xamuma ko musuma ko gis mu ne yeengal ni am nga amna torondo mu ne yeggu ko way dama ko bëgg rek tuddé ko sama taw ñaanon nako yalla yalla may na mako wona wor yalla tay ñi fi tok ñi warona wax seen wax way bima démé ci président Macky Sall wax ji wax nako ko té néna numéro nako ko yoni film del ni wax na fa waxam jërëjëf
I am a man of God. Parce que mot nañu ay 500 membres fa lañu xamanté ndax bayam garde la sama bay garde la yalla def biñu ubbé panel bi mo woma ni ma eva dama la bëgg duggal man ko amul problème man foma duggal ma dem ndax Mareme dafa bax té mo ñu ji taranga dé Mareme mu ngi ci social bi amna sama xarit bu tok fé dafa yoron cardiaque bimu ko yégué dafa dem bolé jiko ak Mareme Faye sall ñom ñom ñoko fajj ba mu wër ni mu ngi ni tok té xama bu ngeen ko mayen 5 minutes sax mu wax wax dëgg yalla mu gërem ko ndax kula faj ba nga wër amo fayam kon dañuy ñaan jalla rek adja Mareme Fall mi ñu bolé ko Mareme Rema jabarou président bi ba ñu bokk ak mom groupe ñu ngi ñaan ci yalla lepp lu mu bëgg yalla nako yalla defal Macky dañ ko bëgg ñun parce que Macky nénalé mok sama borom kër ño nekkon doon ministère muy ku bax té yaru té tay loolu lañu gis ci mom motax ñu bëgg ko kon nak kuko bëgg dañuy and ak mom bëggalé ko té dama bëgg aussi président na xam kan moy Mareme Fall parce que Mareme sonna Mareme mu ngi jël xaalisam du def ci nit ñi mu ngi jappalé nit ñi fébar mu ngi jappalé dëj yi mu ngi ci lu né mu ngi France ci bopam di joxé ay lek man ci mbéd yi mako gis muy togg ay café di dem ci mbéd mi di servir nit ñi nga xamé dañoo sonn kon koku défena ni social bu daf ko commencé fofu dooru ñëw ak mom fi té fi la joggé wayé bayiwul dëkkam ndax wa dëkkam bé sadel kérok bañuy woté fele ci université man dewma sour ba waye gis na délégation ba fa dem té wax deug yalla su doon ku bon la dem France dalen di faté mais faté wul ginnawam kon koku lu mu japp war nañ ci japp bëgg na nak président na xam kan moy Mareme mi tok Mareme Fall nako xam parce que kérok dem na France gis na biñuy woté nit ñi di woté nit ñi di woté ñu mais Mareme Fall nga fa won mais gisumako jox ko parole parce que woné wuñ ko té nak mom dañ ko wara woné buñu ko sul nañ ko bayyi mu genn nañ ko woné parce que nit ku melni bax di def alalam diko duggal ci nit ñi té ñom joxuñu ko dara kon mum woor la ni kon dafa bëgg président bi bëgg soxnam motax mu leen di jappalé kon dama bëgg ginnaw ci tay buñuy woté té France nañ ko bolé ci délégation yi ñi wo pour ñuy wax nañ ko ci bolé lepp lima am lima doon wax ma ngi leen di sante di leen gërëm ndax dama bëgg gattal wax ji parce que xeyna amna ñeneen ñu bëgg wax jërëjëf Fall yalla na sa taranga yag ñun ties lañ joggé ba ties la joggé mais Mareme Fall buma wowon fi ba pour sax damay ram dem fekk jiko ndax daf ko jar